Do ñu daw ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw man du ma daw du ma baay boy maa ngi ci boy maa ngi waay amatuma benn time pour toog di wax ci yow never maa ngi ci boy maa ngi waay boy ba man de ma anytime liggéey jóg dem feneen boy maa ngi ci maa ngi try di man de maa ngi free man de maa ngi naaw boy maa ngi ci man de maa ngi free man de maa ngi dem man de maa ngi naaw ndar la ñuy doon fu ne alxam biir ndar géej ndar yëpp jóg ñu ne waa ndar ñi ñoo dem nan ci ne rek bañ di baay never do ñu baay nan ci ne rek never do ñu baay never do ñu baay every time fighting every time fighting. Yeah, asalaamaaleykum sama gars yi shout out bëggee ñëpp ñu ngi ci compétition bi instant bi nii di sélectionner gars yi nga xamante ne ñoom ñoo war a jaar di commencer ci présentation yi xam nga cat ba cat kii moom Luzi ngay am fële Moses ngay am fii nii Papito ngay am man la benn bi xam nga ñoo nekk ci jury bi war a noter gars yi ñu ngi nekk di déglu son yi pour jox ku nekk li nga xamante ni moom ngay yellool après lépp lu nga xamante ni am na ci gars yi dinañu gis suite bi day ñëwaat léegi nag li nga xamante ni jot nañ ko déglu fii nii moom bon am nañu qualité gars yi joxe nañu ay lyrics am na technique flow yaa ngi génn gars yaa ngi benn affaire yaa ngi bomb instant bi nag dafa serré pour nga génnee xam nga mais lépp lu nga xamante ni am na ci rek après dafay ñëw quoi ñi nga xamante ni sélectionné na leen tamit dina leen contacter après wax leen li nga xamante ni moom moo fi am ak affaire bi nan lay demee pour suite bi noonu quoi. shout out bégee bu wér faal. doomu ndar géej yow alxam ne ci biir ndar ñun ñoo ngi job ñun ñoo ngi fight yow ñun ñoo ngi liggéey.